jullit bi bu bëggee nekk jullit dëgg mel na war a mel war nay def xelam ci an nafxu fi suuri bi ñuy ëf bufta bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak bi alquran ne laa taatikumu illa baxtatan du ñëw mukk lu dul mbetteel dana fekk nee na ñaari nit jàppoo piis di ko meetar di ko jaay duñ ko lemaat sax bufta bi ëf nit dana tàmbali tabax di raax mbalkaam du àggale sax raax ba maanaam daal lu mu la fekk fa lay doxe nga xam ne kon foofu science jëmu fi bu ñu seetee xam ne économiste yi fi ñuy xalaate maanaam tukkital adduna ci dem ba kenn amatul loo lekk géologue yi fi ñu koy xalaate ak astronomie ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ca fa ngay spécialisé ngay xalaat dégg nga di ko taxawu saa waaye li nga xam ne noonu la ko mu xaqiqoona yi xamee dëgg-dëgg ñoom wuti naag yooyu yëpp ñoom ñoo gis li nga xam ne moom la yàlla xibaar ak bu yonentam alayhi salaam naka noonu gis nga li ñuy wax les savants atomistes noonu ñu dessiné seen montre bi ñu tuddee horloge de la fin du temps nga xam ne diggante 1948 ak léegi réglé nañ ko fi ñeenti yoon bépp boo xam ne événement bu mën a tukkal adduna moo xam dégg nga arme nucléaire la bu ñu inventé wala loo xam ne leen xam ne mën a tukkal adduna ñu avancé montre bi mu wuti minuit waxtu woo xamee ne lu indi paix wala leneen loo xam ne découvrir nañ ko wala ñu inventé lu war a mën a indi itam jàmm war a mën a defal adduna ñu dellu ko retardé ba nga xam ne dañu ne bu àggee ci min wi la saa di taxaw loolu yëpp ay xalaat la li ñu tuddee tax miin rek la ak i njort waaye du li nga xam ne mooy am dëgg li am dëgg mooy li nga xam ne moom la ñi nga xam ne dañoo jaamu yàlla ba seen xol set ba ñuy janloog lawhul mahfuz xam la fa ne dégg alxuraan yàlla may leen dégg wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu wax mooy dëgg te ñoom ñoo ko xam gis nañ ne buñ ne kon jullit bi ngir mu nekk jullit dëgg war nay def xelam itam ci an nafxu fi suuri boobu ñu waxoon Israfil mi nga xam ne mooy ëpp bufta bi nang seex na ba tey maanaam trompette bi nga xam ne moom lay ëpp muy bufta bi du déglu lu ndigalal yàlla bis boo xamee ne suñu borom jox na ko ndigal ba mu ne ko ëf bu keroogee baat bu tir boobu bu tiis boobu dana tax njaaxal li sax tiit bay ñëw ci kër gi di wéttalikoo ci nit ñi day gën a tar rek lu mu gën a wéy ba adduna bépp di raaf lépp lu tooyoon wow lu doon dund dee day daan xaf suuru nafxatun waxidatun wa humilat al-ardu wal jibalu fa dukkata dakkatan waxida bu boobaa nafx bu njëkk bi nga xam ne maanaam ëf bufte bu njëkk bi sunu borom tabaraka wa taala wax ci alquran ne bu boobaa fa fazaa man fi samawaati man fi l-ardi illa man sha allah ñamu setti ne ñoom rek ñoo dul tiit muy ñeenti malaayika yi mooy Seydina Jibril Seydina Mikaayil Seydina Israil Seydina Israfil ñooñu nga xam ne ñoom méngoo woon mbiri jaam ñi bu ko defee ñoom ñeent rek ñooy nekk di dund suñu borom daal di digal Israil mu daal di rocc rooxu Jibril daal di rocc rooxu Israfil rocc ruuxu Mikaayil moom dong mu ne jëmm taxaw ba mu defee suñu borom daal koy digal mu dee ñeent fukki at jaam yàlla yépp nekk bar sax dara du yëngu lu dul suñu borom waaye aw ci rabbika zul jalaali wal ikraam bu boobaa ñu daal di ëfum ñaareel ba su ma nufixa fiihi uxraa fa idaa hum qiyaamun yanzuruuna jëmm yépp daal di ñox te jóg taxaw di xaar nag mbirum suñu borom loolu lañ tuddee baax mu def xasra suñu borom fa nga leen nag ñu jëm ci béréb ba nga xam ne ci la ñuy war a daje béréb boobule déggoon nga li ma waxoon sànq ne li ñuy wax siraat mooy pom bi nga xam ne daañu ko jéggi te jaam ñi ñu ngi koy jéggi ci seen cam seen i jëf ak cam seen i leer dara du ko joxe lu dul iman ngëm goo gëm rek sallallahu alayhi wa sallam nee na li ko dale ci koo xam ne leeram day toll ne montagne boo xam ne doo xam fu mu yemee leer nañ ñi muy jaar ci leer boobu keneen ñëw gën koo néewle leer ba àgg ci koo xam ne ñaari baaraam yi day tànkam yi lay am lu naan xay yi bu ne ray yi mu dox bu ne kamas mu taxaw jéggi boobu ñuy jéggi siraat ci kem rek ni seen ngëm dëgëre woon yàgg na dégg ñu naan dafa seene karaw dafa yëngoone jaan dafa tiim safara yéeg bi nangami téeméeri at la tàllalu bi noonu wàcc bi noonu loolu lépp téemaanu yàlla la nan ko gëm noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ak ni ko alquran waxe am na jaam yoo xam ne dañ koy jéggi mel ne xesinu bët fii bët di dale ci mbar mi di dale ci mbar mi ak si muy xippee noonu rek la ñuy gaawe ak ñoo xam ne dañu mel ne melax ak ñoo xam ne dañu mel ne niir woowu nga xam ne ngelaw luy riddi moo ko puus muy dem ñii mel ne biddiw bu fàq ci gaawaay ñii mel ne fas wuy daw ñii di raaf sukk di bafangu ñii defeenu këpp seen xar kanam ñëpp ba ñuy jàll loolu lépp rawante gi ñu rawante ci ngëm moo ko waral moo waral ñu ñii seenu leer ñu mel ne lamp ñi mel ne sondeel ñi mel ne weer leeru ngëmu yonante yi
mu ngi mel ne jant bi loolu ñu wax yomal qiyaam nag waxtu woo xamee ne fang nañu jaam ñi ñu nekk xufaatan ñuy fàndaañu kenn du sol dal xuraatan ñu rafle la ñuy doon duñ sol dara xurralan dara du jóg ci ñoom la leen seen day juree woon bu fekkee ne góor la du gul néegu góor lay mel bu dee jigéen noonu ñu jëm ca béréb ba nga xam ne ca la ñuy daje booba nag du suuf suñu borom ne ne wa tubaddalu l-ardu ghayra al-ardi wa samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhari bi sallallahu alayhi wa sallam di nett loolu soxnaam si wax Sawda ne ko waaw loolu dana doy waar de bu fekkee ne jaam yëpp nit ñëpp daje nañu kenn solul dara jigéen ñi xool góor ñi xool mu ne ko boobaa kenn du tal loolu mooy nag da ngay seet bis boo xam ne bii tar na tar boo xam ne wóolu nañ ne nit dana def yaramu neen ci tawet te doo ko xool béréb ba ñuy daje fu tàlli ñaay yi lay doon amul fu gëll góose amul jal amul fu yëkkati ko amul fu suufe amul garab amul ñax amul fu kenn di làqu su weex tàll tax ba nag tàlli ñaay yi ñu taxaw noonu ku nekk di xalaat sa mujj ak ci lan nga jëm asamaan si daal ne xatatatatat xotti ko dagg ca digg ba ci seen kaw bopp malaayika yaa ngi saxtee wër ko mu daal di ruy sotti ku mel ne xaalis boobu nga xam ne dëgg bi togg na ko ba mu def ndox xaw a jaune noonu fa kaanat war datin kaddihaani man la ko alquran waxee de nit ñi daal di raj-raj loo mel ne njéeréer yooyu nga xam dëgg leen a waaw ñaq yi taa xej ji ñu di ko xuus ñuy puusante daje ci béréb boobu da ngay seet béréb boo xam ne asamaani juróom-ñaar ña ca dëkkoon ñëpp suuf si ñi fi mësoon a dëkk ba fi aadama nekkee ba léegi njaa àll yëpp njanaaw yëpp juri kër yëpp ñëpp ay daje dajaloo tañceloo ba sës nga xam ne kenn du xam foo jëm ak fooy jaar bu ko defee suuf si daal ne tell fenk leer goo xam ne kenn xamul fu muy jógee leeru aras wa ashraqati l-ardu bi nuuri rabbiha wa wudi'a al-kitaabu wa jii'a bin-nabiyyiina keroog jant bi dañuy ful tàngaayam xëcc ko ba mu jege bopp yi yur yi di xet ñetti ker doo nga fa am ñenn ñi nee ñu zillul arshi keroog arshu rahman nga xam ne malaayika suñu borom yi ñoo koy seeloo ñaareel bi liwaawul hamdi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak saaba yi ñoo koy kerloo ñetteel bi doomu aadama bu nekk ci sa keroog sarax ngay yendu keroog mooy bisu toroxte mooy bisu gàcc ci ay nit mooy bisu kersa keroog bisu tiis la bisu njàqare la di bisu naqar di bisu tàngaay yu nooyi jaam yi ak lakku xol yi ñu taxaw ñoom ñëpp bokk seen bët yi teen asamaan ndax yàkkamti ñu àtte leen ñeent fukki at nga dégg kuy ñaan suñu borom ne na ko noppal ci taxawaay bi ak tiis yi doonte daf koy dugal safara sax mu leer ne bépp ñaq woo xam ne yëngu jëm ci yàlla génnewu ko fii ci àdduna keroog naqar ak tiis ak métit moo koy génne ñaq woo xam ne julli génnewu ko fii koor génnewu ko jihaad génnewu ko aj génnewu ko dimbali jullit ci jéem a faj aajoom génnewu ko digle lu baax ak tere lu bon génnewu ko sonn ci sa mbir morom jaam ngir yàlla génnewu ko bu keroogee ñaq woowu dana génn ngir tiis woowu ñetti téeméeri at kenn du lekk kenn du naan yàlla du leen xool du itteewoo seen mbir kenn du wax ak ñoom ngelaw du leen upp mar wi tar ba làmmiñ kole ci biir gémmiñ yuur di xet ñaq wi ak rangoñ yi di sotti ko sallallahu alayhi wa sallam nee na juróom fukki junni at yonent boo daw jëm mu bëmax la repoussé leen ne la taluma la de sama bopp rek daal lay wax bàkkaar bu ma masoon a def waaye képp koo xam ne fii sa muñ yàgg na ci sonn ci loo xam ne lii mbirum yàlla la lu jëm ci yàlla la keroog suñu borom dana la way falal sallallahu alayhi wa sallam nee na wala amri huwa ahwanu ala al mu'min min salatin maktubat masalan am na jaam yoo xam ne yi ñu wax yëpp li muy tiis li muy yàgg li muy metti lépp julli ñaari rakka wala ñeenti rakka bu gën a tiis ci ñoom yàlla na suñu borom boole alquran nee na la yamlikuuna shafaata illa man adina lahu arrahmanu wa radiya lahu qawlan bu keroog Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ram moom mu mag moomu nga xam ne mooy lan mooy wax ci suñu borom ba mu ñëw àtte jaam ñi ñu seet seen jëf ñi jëm fii jëm fa ñi jëm fee jëm fa mu daan wax mbiru yonent bi bu nu weesoo fii tuuti yii yëpp lu tiis la te mënu ko bañ wax ndax mooy dëgg alxuraan buñ ko seetee
yàlla bi mu ne xaafiri zanbi wa qaabili tawbi dafa ne shadidil iqaabi tawli ku lay wax lu neex rek te du la wax lu naqari mukk waxu la dëgg kooka laa biiriwu la ku lay wax lu la naqar rek te waxu la dara ne lu neex am na itam wàcc na dëgg gi lu neex dafa am lu naqari am lu ci nekk am nañu ko tax a jóg waaye man yaakaar naa ne nit ki njëriñam mu ngi ci mu xam ne yàlla indiw ko fii ngir fo te mbiram yépp la ñuy topp te daraam réerul suñu borom te ëllëg si biir dana ko àtte ci ak maandoom wala ci yërmandeem